Amoya, amoya, amoya tisane, amoya, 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 mokendula moya tibane, amoya. Ale tunyale fena, sandani moya lema. Mokendula moya tibane Ala yetu nyali fole Ala mala vi yagu yale Ala yetu nyali fe mbade malu Mokendula moya mafili mante Gudube banale moya tibane Senube sanale moya tisane Gudube banale moya tisane Tempo be sana le moya te sana ya la na na la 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 moya duma mbali aduma mbali aduma mbali aduma good afternoon. Hey brother, how are you? How is the business going? Okay, is there any job vacancy here? I am searching a job for my brother. Yeah, I need person to help me. Okay. So, can I tell him to come? Your brother's name? Okay, back. Okay. Yeah, okay. I need a pack. Okay. Yeah. I know he will be able to do the job very well. So, can I bring him to you? Yeah, let me see. Yeah. Okay. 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 Your name? Ndeyami. And you? Yeah, Abubakar. Okay, nice to meet you. Yeah. Thank you very much. Thank you so much. Okay. Yeah. He will come to don't you. Don't direct him. Bring it, yeah. All right. Okay. Thank you so much. Yeah, thank you very much. Okay. Yola kay Il y a des gens qui ont fait des affaires. Il y a des gens qui ont fait des affaires. Il y a des gens qui ont fait des affaires. Il y a des gens qui ont fait des affaires. Il y a des gens qui ont fait des affaires. Il y a des gens qui ont fait des affaires. Il y a des gens qui ont fait des affaires. Il y a des gens qui ont fait des Bu nga xam sa buntu lam la bu nga xam lan mo wara son bi bu nga xam lan moy problème bi ma sha Allah ñew nga fi nga wara ñew han ki la daara gi tamine joomul joomal de joomul de alhamdullilah bi ala me ma lo rek la bëgg na am joomul wallahi ta sahaja dana fajj bu baax baax alhamdullilah te lepp ñu ko tek ci alquran karim ak sunnatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam lepp lo xamne dafa mengo ak seigne nafsu bakkar di ngi liggey lepp lo xamne bakkar bi da ko soxla rek soxla wu lepp lo xamne yalla ak yonentou bi soxla na ga ba xel ne mo la taxañu ala ko yalla lol dang ci jott soowe ya bax nga soowe yalla lol mom dang ci yott sa tour bi naka la man ma ngi tuddu maadu ya ngi tuddu maadu la tuddu maadu nga tuddu waaw maadu no sant man ma ngi sant bal sa tour lay maadu la wala suma tour maadu la de way gaay nga xam nga rek deugum fi di tuddu fi bram ñu ne na mod gaay dinañ mo xam lepp way xamal lepp de anga yalla rek moko xam lepp way bi mo toy ni mo wani xam lepp parce que limu wax rek numu gis rek dina wax limu xam rek dina ko wax waaw lolou mo tax dina mo wax xam lepp way bu nekkul turpide ñu nekk maadu oh
ñinde ñaar lañ la mëna wax moy bu fekké né li la taxaju soxla bi la taxaju moy xam lan moy sa problème ala kulli hal bu soowé yalla da nga ko xam bu fekké itami da nga bëgg ñu li saxara lo dañ la ko défal waye liñ mëna gis moy yow da nga bëgg né nañ la ko xolal légui légui nga xam lan moy sa problème nga andam joon joon waaw duñu fana lo la ko bëgg bu soowé yalla loolu non da na dess sa bëtt légui légui nga xam yow sa problème lan la nga xol lan moy sa problème inshallah gëmal ci kurus gi nga jappal ni ben père bu gëm suñu bot mo japp ci ben père waaw ha jarum mo xol ko da dedet bu ko xol bu mu gis dara gëmal rek nga jappal ni ben père fu mu laal bobbi nak bu laal dara gëmal rek nga jappal ni ben père bu neger wala bu chamagn ba nga japp baax fu mu ko japp baax ni gëmu de japp na fi de Mario so buntu bari na problème de had musiba mu ngi dajé yénentou yalla Moussa Moussa ni yénentou yalla Moussa xamé won galan kor momo firam so buntu bi non la dajé hali bolé wax musiba fi so buntu yépp deug ké na ma ni pour nga am dara sax problème ci ta bo watané nit mu diglo war la jox so da fay fo ay da fay fen sa du mu jox te sa mbir bu siwé do do ci jox te lepp lo xamné yang ko yakar ci do ma arama do ko jox mu jott wallahi te ñaarel ko sekkati tamen dana la xor ñettel ba jigen nga xam ak mom ala xamu jox la mo gëna yomb fu nga am ak goor ala xamu jox la wallahi hali goma ñu wax yeb deug jigen mu jox la mo gëna yomb fu nga am ak goor mu jox sa yo sekké jigen ba neex na ci waaw wa sa yo sekké goor ak nakam nga ci wañu wallahi gis nañ ñaarel ne fo meuna nek ndaw ñi dañ lay top bëgg la lu waral lolou ndax da nga melni da nga beuri ko xamanteni ngeen da ngay waxtan lu beuri beuri di xéni ni ci nanga ay lolou nak fek yang koy def galankor do ko galankor bo am dana taxlu ko ak yow ñaare day tamen gis nañ la joxe mano hmm sa loxo dafa xawa dag torop waye bu fekkon da ngay joxe nak lepp lo bëgg da nga ko am am lu mu joxe rek mo tax waye lo bi dina guddu de waye je ci wax yalla bi mu wax ne faqatu sayyid la yoxti niki du joxe lepp lu joxe rek ko ñak ko do ma do lepp lo joxe rek ñak ko li nga japp ne amo moy li nga am de ko yëkëti diko jox benen bi tamen sa video teureus na trop ñaaral ba liñ gis moy yoonu tukki taxaw na waye lëndam mu ngi ah dafa melni ci yoonu ndox nga bëgg aw wa mo mu non fi yang ko def sa xel waye bu yebo nang ko fofu du yag dara da nga gis benen yoon bo xamni nit da la taxawal pour jël yobul nga dem tukki ci lolu taxaw keur taxaw na sa kanam mi place dafa melni yang doon xëccio ak nit bara hak ko xamne day doon xëccio benn place mi laan ak lu mëna doon lan bobu yakar na fani rek dana am ko xamne dana ñew jënd ko ci yow waye ci kaw nga mëna def sarax ak bi ni ñi lay wax fek dama sarax bi nga bëgg do wax ko nga gënné sarax yi lool mëna jappalé fekke gënno sarax yi dana am xulo ba nga xamanteni dara na ci tour ala kay dara ñu ñu fek dama sarax bi nga bëgg do wax ku fo nga def sarax bi so mëna am ñu bëgg jigen mu ngi taxaw sa kanam mo xam ñaarel ak mu mëna do waye sax xamne dafa melni benn jabar bi nga am mom rek mo la japp pour nga gënné ci biti xol benen jigen sax problème waa jigen bi taxaw sa buntu boko takke mbolem lay wut ci adul ak nomba tang ak lu meuna do ndam ko jigen bi ma la wax ni jigen bu am wërseul la jigen bu biddo mbaa jigen la bo xamni ñepp dañ koy ñakanto te bes do sey mom sa tukki xagn na ci sa xam xales xagn na ci sa te dal ni xagn na ci lepp mo ci jigen bobu waye na gawma na mu nekk so soxna ndax li problème bi moy fokk nga dem wuti ñaan do ko rasul jigen bobu so meuna do ci ndax da nga handal rawan bu soxat bo xamni gis jigen bobu lay bañal waye sax xel ak sax xela sa yu tuddé jigen bobu lay xela waye sa rawan bi sa su nek bo xelaté dafa melni lu lay door gene la ci tallahi do bëgg gis jigen bobu tallahi ko lolu fo nga ul ñaan ak sara na so bu mëna jot jigen bobu jigen bi boko bëggé jot sara xam ni la da ngay jël ñetti gëna ben bu ñuul ak ben bu xonko ak ben bu wex so gene sara bi nga dem ci pegg geej nga ray ko ndox mi tour mi ci biir geej nga gene sara jël gëna yi sara ko jox ko mu dem lani amna ñaari sara yu ci nek benn bi moy laxoso lay doon nga def ko ci digeenti bi benn bol lay doon nga bari lu ndox mi ndox mo non gaay di raxoso ciat mo la top mo tax lan bi man ta jaar ndox mo non ñi raxoso mom gaay sama ko gare sa salam bi salam bi so ko meuna jaar benen bi moy da nga dem ba ci lan so agge nga jënd 3 kilo sugar nga jënd 3 kilo guru nga xol magat mo xamne leer na ne manu tudu sey manu tudu jaxu jaxu nga jël ko jox ko ni magam digge so ko defé mbolem li lay bu
sa buntu wërse bi lutax mu tejo amna sarax sarax bi lan la moy fokk nga dem jënd ñetti guru yu wéx ak ñetti guru yu xam fokk nga dem jënd ko amna liñ la wara bolé bindal lako nga bolé ko guru yoyu ba sango ko so péré guru bi nga jël ko sarax ko xalé bu ndaw bo xamé xamul assalamu alaykum soko défé mbolém li nga wax da nga ko am ki gi no hey yo tour mi sax ho no num tour sa yo Muhammad Lamine Dias Muhammad Lamine Dias ngeen dama jax da di nga wax fi lu di nga wax fi li nga xamni barna suma fe barna de e ko no sarax bi nga wax non man munuma genn ben sarax lu du ñetti gur bu wex ñetti gur bu wam parce que man munuma genn ben ganar sax wala ñetti ganar suñu liggey tan man munuma andal affaire sarax yi li mo waxal mom fu mo def de seen liggéey tamit amna yermande go xamna dañ ko ci doxal képp go xamna jox nañ la sarax mëno ko génné sarax bobu ñi dañ koy jënd génné la sarax bobu nam gëna yombé ak nam gëna baxé ñi défal lako yow sarax ba nga xamanteni mom nga xatam nga dem def ko suñu défé sarax bi yo paré dañ la wona la sarax bu génné nañ do défal nañ do ay sëriñ bi man yag na dem ci ay sëriñ ñom man way man musulu gis faral sëriñ bu melni yow di loolu lutax ma soko gis dafa am ñett mbir yu am sëriñ tariyah dafa am serigne bo xamanteni hen laye bir pour xam xam rek la am waye nak lepp lu meuna meuna wax lepp serigne kep ko xamne mo nga dem rawanam ni muy tourner rek lay di kene ñun suñu rawan ni lay tourner dimbalante lay tourner ak laye bir lay tourner ak nit ñi lool motax ñu meuna dimbalante ak yow su fekkon rawan bi andut ak yow jamono ba ngay dugg kun boba di wax ak yow waye sim rawan mo fekk ne megona ak ñin ak yow su soxla ak li nga bëgg lool motax rawan bi nangul la sarax bi way rawan bi di beuri lumi nangul ni saraxam bu lako nangulé rek sa mir mo na ma wax lahi ko suma di ni fodu vité way ni wal bin affaire de man mun ma genn ay sarax yoy non mi nga wax fi lu dudu ki ay ay guru bi kess la mu nu genné de wa ngey jëndal ñetti guru yu wéx ak ñetti guru yu xonk nga indi ko ñu bolé la ak cangat bu muy jox ba yo balé ko bo xagge nga sango ko bo féré nga genné saraxam est-ce que man dina mëna sangu yi façon li nga mu wax parce que man gaay lu may top do beuri de gina jigen bobu ne wal muy jaxay suma hel ba ga nat ko dina ma tere sangu façon sangu yi may wal ni de safara mom jete wuta dara ak sangu sangay du yaq su affaire bobu non ko yaq dara tay bo deme tay biñ la joxe safara tay pour nga sango so deme jete so soxna ba fajar jot bo bëgge sangu safara da ngay sangu set ba pare so sangu set julli mo gëna for sangu safara tege ta bo sangu set ba pare da nga soko mëna dem julli ci kun bo sangu set ba pare so julle ba pare ñewal nga sango sa safara bi dem so yoon wala bo sango sa ba pare nga sango sango sa kon li mo gëna xor sango sa kon affaire bi nek jigen bobu yakul nas bi non jigen bobu sax boy sango ci ngat gogu di handal mo pour nga jot ci dafa ga leg dina dem mu halat affaire bi nu wax lam da dina mëna def lool non da nga mëna def lool non parce que xam nga affaire serigne mom yomul de ba da nga na mu ñoo fi li nga wax mu fi af ba dem duma gis lool de su boba man bu mu wad xam nga man affaire man pour la dal man bu mu wad dama wax mu set wicc su mi halé dina wax ba mu leer man su ma islé su mu ñi ñu wax sara bi bu guru suma isne sarax bu guru bi dama yokal benen sarax fofu non ba du mu ñew nga ne mané di nga yaakar amul loko fi kam ma gaay lu lay def dafa am ku mu war isil xaliss bi isil ma xaliss bi tegal fi sarax bi après ma dina la ko degal ni man Ini mau ke mana?
na metti metti bi def ko mo ne ko ni dama jaxal aw mo la la def sante yalla alhamdulillah yobul fot bi na ñu waxtan tout di wa Nani ma lepp sa yaakar yi patas This all is mine, 70-70. See this? This is 100 dollars. This one 75. This one 200, huh? Let's go, let's go. Don't forget about this one. See? All half price. When you say you have to bring something for you. After this is five. So this one now, this one is $7, eh? This is for Jessica and me. She asked how they understand, eh? Mm-hmm. Okay. All half price. Every day you have to clean this thing, eh? Mm-hmm. Any morning you have to buy five packs on things, no? Yes. The customer. Yes. This is the $100. Don't forget, somebody can say customer. Let the end be sure it's come and pick it, eh? Yes, it's $100. Look at this from new bodies can all have size. Every morning you have to buy, talk to them. Nice, smile. Yeah. Don't forget, eh? I'm going to smile this. Yeah. Yes. This is for tea. Everything, huh? Yes. This is for tea. Don't forget the price, eh? Okay. Yeah. It's beautiful, eh? Yeah. Don't forget the price. On the mountain, okay. Eh? Yeah. After that, we talk to customer, eh? Yeah. After watch all these things, everything has present. Yeah, man. So now take care of the shop. Yes. Now, if you're not to control, I understand. Okay? I understand. Yes. Okay. Take care. Yeah. Mommy, how are you here? You know, Papa, you're a big guy. Ah, tell all that. Yeah, yes, fine.
Saya hala kom wax na